أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ak laye biir mu bàyyi ko ci mbokkum jullit mbokkum taalibe jëm ci ay bokki jullitam ay bokki taalibeem ci wàllu musulaay ak ubbiku ak lu yokk xéewal tey musal jàmm bi ci mboole seen ndog yi ak gàllankoor yi tey guddal aw fan bi maanaam des koy ñaan yàlla te yàlla mën na ko ñaari aaya yi dañ leen di sikar bu ci nekk 240 fois 240 boo ko seetee daf lay jox limu xutbu samaan boo jëlee tur yàlla wi di kaafi 111 la lay jox boo jëlee tur yàlla wii di latif 129 la lay jox 129 ak 111 soo ko boolee da ngay am 240 soo jëlee xutbu moom it daf lay jox 111 nga jël zamaan ak zamaan mu jox la 129 mooy boo ko boolee da lay jox 240 kon xutbu zamaan mooy 240 waaye kaafi ak latif boo leen boole da ngay am 240 mooy taxawaayu xutbu samaan lay taxaw seen adat léegi bu ko defee nag suuratu suura ci aya 19 da ngay sikkar allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashau huwa alqawiyul aziz 240 fois saa boo xëyee nga boole ca aya bi ci baqara 137 aya ba suuratu baqara fazakfikahumullah wa samiun alim bu ko defee moom it bis bu set nga sikkar ñaari ay yi 240 di nga am dara di nga mucc incha allahu yàlla mën na laa defal fan wu gudd ba tey tamit ci suuratu fatir yi aya 11 nga di ko faral di sikkar boo jullee jullik farata ba noppi teg sa loxo ci sa digg bopp jàng wa ma yuammaru min muammarin wala yanqusu min umri juróom-ñaari yoon tifliku ci sa loxo diw ci sa ndaal bopp mu wër fekk loxo baa nga tege nag ca digg bopp bi ngay jàng wa ma yuammaru min muammarin wala yanqusu min umri juróom-ñaari yoon bu la neexee da nga cay teg aaya bi ci suratu Maryama aaya 31 wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salati wa sakati ma dumtu nga wax xayyan ñetti yoon moom it raay ca bopp ba fekk loxo baa nga ca digg bopp loolu dana bijji fan wu gudd ak mucc ak wér ak ñaan la goo xam ne des koy ñaan yàlla te yàlla tëliwul dara ak laay biir la rek yàlla defal ni yéene ji toll yàlla may nu nangu ko toll noonu ci ñaan gi te baaxee ko mboole seen jullit yëpp ku ci jot te baaxee ko mbokkum jullitam tamit am na ca ndigal laayee nañ ko biir jox nañ ko ngir jëmm yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.